الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد عليه الصلاة والسلام ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد وبعد نحييكم بتحية الإسلامية تحية المبارك تحية أهل الجنة في الجنة ونقول لكم مرحبا يا أحبتنا السلام وأتحفكم برحمته السلام وبوأكم منازل طيبات تحية من بوأها السلام ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته gannaaw buñ sant yàlla julli ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu delluwaat beneen yoon suñ jotaayu tafsirul Qur'an di nuyu mboolem képp koo xamante ni yaa nga ànd ak ñun nekk ci biir jàkka ji moo xam góor la jigéen mag ak ndaw di jiital ci nuyu boobu suñu bàyyi al abbu oustaz Aboubacar Ba mu joxal ñu ko mboolem waa jàkka ji di jël nuyu jigéen ñi di ko teg ci loxo Adja Dibor mu joxal ñu ko mboolem soxna yi nga xamante ni ñooy ànd ak ñun ci tafsir bi waaye ba tey tamit ñu nuyu site internet yi nga xamante ni ñooy ànd ak ñun di ko jël di ko dugal ci YouTube bi ak Facebook bi ba ñuy nekk ci réew mi ak bitim réew yépp man di ko topp ñoom tamit ñu ngi leen di jagleel nuyoo di jiital ci nuyoo boobu groupe bu ñuy wax Sonko TV Serigne Babacar Thiam moo nekk ca bopp ba ñu ngi koy jagleel nuyoo mu joxal ñu ko mboolem waa groupe bi di ci Ida Fall soppe Faroox yaakaar naa sëñ Modou Cissé moo nekk ci bopp ba ak mboolem personnel bu koy jàppale ci liggéey bi ñu ngi koy jaglal nuyoo moom tamit ak Faro TV ba tey tamit di jàll ci groupe WhatsApp bi groupe bu mel ni ki Bustaanul Arifin ahbabu Cheikh Hadji Abdoulaye Dramé ahlu daar Cheikh Souleymane Jigéen ànd liggéeyal Karamat Dramé sëtu Jubel Numbe daayiratul muxlisina wal muxlisat groupe ahlu Njaañ groupe yooyu yëpp kenn ku ci nekk mu ngi lay jagleel nuyu mu mel ni démb ñu ngi taxawoon ci jeexalukaay suratul Luqmaan ñu waxoon kan mooy Luqmaan lan moo tax yàlla tuddewoon ko Luqmaanul Hakim jàngat ci lañ ci war a jàngat ñu war a commencé tey suratu sajda buñ ko waxee sajda li muy firi moom mooy sujjóot arab dana wax sajada dana wax yusjidu dana wax musjidu dana wax sajdatan sajda nag masdar la ci sajada guy firi sujjóot na boo bëggee tasrif baat da nga naan baat bi nga bàyyi ko sajada guy firi sujjóot na soo si bëggee indi fi'l mudaari mooy jëf yu tegtale teew da nga naan yusjidu dana sujjóot soo si bëggee da nga ko masdar da nga naan sajdatan comme ñu ñëwee ci bopp saar boo ci bëggee ismu fa'il da nga naan musjidu boo ci bëggee ismu maf'ul da nga naan musjadu kon sajdatan ci ñi jàng grammaire ñoom xam nañ ne baat bi masdar la yàlla kon ba fonk na julli andi ci sujjóot jël sujjóot fonk ko ci biir julli ba tuddee ko sajda jël benn saar daal di koy tuddee na saar bi maa ngi ko tuddee suratu sajda ñu gis na suratu rukon jànguñ ko ci alquran déedéet suratul qiyaam jàng nañu suratul qiyaam waaye bu yowmal qiyaam lay firi suratul qiyaam jàng nañu ko ci dégg nga ko ci li nga xamante ni moom mooy alquran dégg nga ko suratul fatiha am na boobu la ñuy jàng di ko ubbee bu ñuy julli waaye nag bu mooy suratul fatiha li mu ci teg mooy suratul sajda kon sajda moom la yàlla tuddee saar wi nag moom guddul mu ngi wàcc Màkka fanweeri laaya dong la muy da nga ko da nga ko 30 laaya ci ñi jàng tubaab
su ko defee yàlla jàngale na ci biir saar wi mbiri li nga xamante ni mooy mbiri yawmal qiyaam yàlla jàngale na ci saar wi boo léegi yawmal qiyaam dana am ci nit ñi ñoo xamante ni taxawaay yawmal qiyaam lu mu yàgg ñoom duñ ko yëg kenn du leen xisaab ñoom nuñ dekkee rek noonu la ñu jógee rek daal dugg aljana dana am ci contraire bu ba tey ñoo xamante ne buñ dekkee seen ak mbon moo tax yàlla du am lu muy wax ak ñoom yàlla daf naa leen yéen moom dem leen ngeen dugale safara toog xaarale sans sax ñu leen di laaj lan ngeen defat fan ngeen ko defee ngir mbon gu jéggi doyo moo tax su ko defee nag loolu yëpp yàlla dana ko jàngale si biir saar mu ne bismillahi rahmaani rahim alif laam miim araf yooyu allahu alam bi muraadi yàlla moo xam lu mu ci namu donte nga xamante ni am na tawil ci borom xam-xam yi am na luñ koy firee am na ñu ne alif gi mooy i'lam am na ñu ne laam gi mooy luzum am na ñu ne miim gi mooy malik guy firi buur su ko defee loolu yëpp nag boo ko mënee wax tamit la ngay delluwaat rek mooy allahu alam bi muraadi araf yooyu daal yàlla rek moo xam lu mu ci nam lu mën a xew daal yonent bi alayhi salaatu salaam mu daan wàcce alquran da nga ko Jibril mu daan wàcce alquran si yonent bi alayhi salaatu salaam su ñëwaan na alif laam miim moom xamul alif laam miim muy firi waaye yonent bi ne ko xaraftu waaw xariftu man xam naa lu muy firi te moom moo koy jàngal jàngalekat boo xamante ni da ngay bind na xamal lu muy firi ki ngay jàngal ne la man xam naa lu muy firi moo lay xamal ne kon ba ki ngay jàngal leneen la am na keneen ku koy jàngal ku dul yow su ko defee bu ñëwee ne alif laam miim léeg-léeg mu ñëw mu ne da nga ko taa siin miim léeg-léegi mu ñëw ne nuun léeg-léeg mu ñëw ne xaaf bu waxee xaraf yooyu nga xamante ni bu ko waxee ba pare danaan allahu alam bi muraadi yàllaa xam li muy firi yàllaa xam lam ci namu yonentu ne ko xariftu man xam naa ko su ko defee nag kon ba yooyu yonentu alayhi salaatu salaam xam na ko waaye firi la ko nit ñi kooku diggante moom ak boromam la tanziilul kitaab wàcce waaye téere bi laa rayba de sikki saaka fii ci moom min rabbil alamina mu ngi bàyyi ko ci yàlla mi nga xamante ni mooy borom bi ndefi mu ne alquran mi amul benn sikki saaka buñ ci sikki saaka ne téere la boo xamante ni yàlla moo ko wàccee yàlla mi nga xamante ni mooy borom bi ndefi waaw kenn taalifu ko yàlla moo ko wàccee boppam wàcce ko si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa rayba fii amul benn sikki sàkka laa rayba fii amul luñ ciy sëkk laa rayba fii amul luñ ciy jam laa rayba fii amul luñ ciy ayibal laa rayba fii amul lu ci nekk ayib dara lépp a sell lépp rek ci yàlla borom bi subhanahu wa taala ci la bàyyi ko su ko defee nag mu ne am taquluuna ndax da ngeen di wax iftaraahu fent na ko moom Muhammad yéen yéeféeri Màkka yi di wax naan yonent bi moom moo ko taalif ndax da ngeen di wax loolu te yéen li ngeen di wax amul leen ci benn xam-xam fekk boobu yonent bi alayhi salaatu wasalaam bàyyi nubuwa gi tàmbali bees nga xamante ni jaaxle na ay mbokkam ñu su bëri war nañ ko gannaaw gisatul nday gisatul baay gisatul benn yaay yoo xamante ni dana ko soutenir dafa am benn waay bu nekkoon ca Kaaba ga ab tëgg la woon moom su métti am ba métti rek dafay dem toog di waxtaan ak moom te loolu boo xoolee da nga koy gis ci borom xam-xam yépp léegi nag moom déggutoon sax arab bu baax ab waaye yàlla rek boo xamante dafa ñëwoon ci dëkk ba noonu ba alxuraan nag commencé di wàcc ñu ne tëgg bi nekk ci kaaba ga di tëgg moom moo koy waxal xam naa moo ko jàngal lii te kooku déggul arab te alxuraan arab la kon moo lay xamal ne kon baa wax ji xelwut kon su ko defee nag ñu ne waaw moom keñ moo ko fent lii du waxi borom bi subhanahu wa taala waaye lu mu fental boppam la yàlla ne leen balle fi nag huwa moom alaqu mooy dëgg luy dëgg min rabbika alquran mu ngi bàyyi ko sa borom luy dëgg tey dëgg alquran ci yàlla bàyyi ko li tun sara ngir na waar xawman aw nit maa taawum dikkalul leen min nasirin ci benn waaraatikat min qablika njëkk la laallahum ndaxte la ñoom yaxte doon ñu mën a géndeeku mu ne ko alquran ci yàlla bàyyi ko li tax a jóg alquran nag mooy waar aw nit ñoo xamante ni yonentu mos a wàcc ci ñoom ci njëkk baraay alquran di ñëw amaana su leen alquran waaree danañ mën a gindeeku topp borom bi subhanahu wa taala jaamu ko bàyyi mooy yàlla yi nga xamante ni moom la ñuy mooy yàlla ak xaram yi ñuy jaamu allahu yàlla allasi mooy ki nga xamante ni xalaqa bind na asamawaat juróom-ñaari asamaan wal arda ak juróom-ñaari suuf wa ma baynahuma ak nekk ci diggante bi yàlla nee na loolu yëpp maa ngi ko bind fii sittati ayaamin si juróom benn fan
nee na maa bind asamaan lu muy yaatu yaatu di leen yéem ak lu muy rëy rëy ak lu muy kéemtaane kéemtaane mosu leen see gis benn jën wu taxaw ne mosu ko ni asamaan bind suuf dëgër këcc ak lu nekk si diggante asamaan ak suuf nee na loolu li muy yaatu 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 yàlla nee na maa ko bind si juróom-benn fan. dimanche la yàlla commencé bind asamaan suuf noppi ci àjjuma su ko defee nag moo waral nga gis ahlul kitab ñoom jël dimanche daf ko mu nekk seen fête bu dimanche jërë ñu ne tey weekend la duñ ko liggéey su ko defee nag julli ñi yàlla jox leen àjjuma mu nekk seen fête moo tax si la ñuy julli juma waxtu tisbaar boo koy julli boo daan julli tisbaar looy julli ñeent rakk boo julli juma yàlla ne la tey fête la waaje naa ko dafal naa la ko ñaar nag kese ngay julli kon bis bi nga xamante ni ci la yàlla pere mooy juma moo tax yàlla jox nga ko mu nekk suñu fet waaw bu ko defee di ñoom ñi nga xamante ni gëmum yàlla muy nasaraan yi jël dimanche daal di koy jël def ko mu nekk seen fet kon yàlla nee na loolu yëpp man maa ko bindee ko si juróom-ñaar asamaan saar wi nag nga xamante ni muy suratu sajda yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan na ko jàng guddi gu nekk balaa muy tëdd ci lal guddi gu nekk balaa muy nelaw daan na ko jàng yonent bi daan na jàng suratu sajda guddi gu nekk yonent bi daan na jàng suratu yaasin guddi gu nekk yonent bi daan na jàng suratul waaqia guddi gu nekk yonent bi daan na jàng suratul mulki guddi gu nekk yonent bi daan na jàng suratul muzammil guddi gu nekk yonent bi daan na jàng suratul layli guddi gu nekk yonent bi daan na jàng kaafiruuna guddi gu nekk yonent bi daan na jàng suratul ixlaas guddi gu nekk yonent bi daan na jàng falaq ak naas guddi gu nekk kon yii yëpp boo leen xoolee fukki saar lañ yoo xamante ni bis bu nekk sallallahu alayhi wa sallam balaa mu daan tëdd ci lal daan na leen jàng benn bu ci nekk rek am na li muy def ci doomu aadama suratu sajda képp koo xamante ni yaa ngi koy jàng dégg nga ko guddi balaa ngay tëdd doo bidanti fu waxtu julli jotee da ngay jug tey tamit sa cër yi jaamu yàlla day sa wax ci jaamu yàlla soo ko jaamu la yàlla dana jaamu yàlla soo ko jaamu la wut yàlla dana jaamu yàlla dana jaamu yàlla te yàlla dem la teel sa jëmm ba nga xamante ni soo bëggoon mooy yàlla tamit yow doo mën a mooy yàlla dan la may wér gu yaram yàlla dan la may xel moo xamante ni xel mu dal la loolu yëpp boo jàng surat sajda balaa ngay nelaw guddi yàlla dan la ko defal waaye tamit suratu yaasin képp koo xamante ni da nga koy jàng guddi gu nekk balaa ngay tëdd kaaraange la ci yow waaye tamit kubbeekaay la ci yow képp koo xamante ni jàng nga yaasin guddi balaa ngay tëdd dégg nga ko tëddal nga nelaw ak xel mu dal te xam ne kenn mën laa yàq ci guddi gi suratu yaasin ku koy jàng guddi balaa ngay tëdd doo ñàkk foo toll rek poste moom dafay fees képp koo xamante ni da ngay jàng suratu yaasin balaa ngay nelaw guddi njaboot dan la yomb képp koo xamante ni da ngay jàng suratu yaasin balaa ngay nelaw guddi lépp loo xamante ni yaa ngi koy jëflante nit di ko yaakaar ngir ba gisee jot mu man di la jëriñ da nga ko loolu dan si jot képp koo xamante ni da ngay jàng suratu yaasin guddi gu nekk balaa ngay tëdd aajo boo am yàlla dana ko faj képp koo xamante ni da ngay jàng suratu yaasin guddi gu nekk balaa ngay tëdd yàlla dan la aar ba nga xamante ni buur du man si yow dara képp koo xamante ni da ngay jàng suratu yaasin guddi gu nekk balaa ngay tëdd ku la gis dalay bëgg képp koo xamante ni da ngay jàng suratu yaasin guddi gu nekk balaa ngay tëdd sàcc mënu ci yow dara képp koo xamante ni da ngay jàng suratu yaasin guddi gu nekk balaa ngay tëdd su ko defee yàlla dan la may jàmm sa jëmm may la jàmm sa njaboot kon suratu yaasin moom lu si nekk ci ay ngënal kenn mënu ko wax suratul waaqia ba tey tamit noonu la moom it képp koo xamante ni bëgg nga tàqali ko ak ñàkk de ko jàng guddi gu nekk balaa ngay tëdd ku koy jàng guddi gu nekk balaa ngay tëdd yàlla dan la tàqal ak ñàkk yow dootoo xam lan mooy ñàkk nit da ngay dégg nit ñi di jàmmut rek naan man ne aw ma nangam waaye yow moom sa léppay teew waaw doo dem fenn te fi nga toog ngay toog yàlla dala jox say mbir su ko defee suratu waaqia loolu bokk na ci ay njëriñam waaw képp koo xamante ni dépasse jafe na la yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na soo koy jàng dépasse dana la yomb képp koo xamante ni njaboot bëgg nga mu yomb la yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na sooy jàng suratul waaqia guddi balaa ngay nelaw njaboot dana la yomb képp koo xamante ni da ngay bàyyi nga di ko jàng suratul waaqia guddi gu nekk balaa ngay tëdd yàlla dana la barkal sa mbay saa yoo bàyyee da nga am booy commerce nga di ko jàng guddi gu nekk balaa ngay tëdd lépp loo xamante ni jaay nga ko dana jaar tey tamit buur du si am cër safar du si am cër tey tamit saa yoo xamante ni jaay nga ba téye xaalis bi yàlla dana la ko barkeel ba lépp loo ci bëgg a def nga mën ko see def moom itamit loolu ay ngëneelam la suratul mulki ba tey tamit moom it képp ko koy jàng guddi balaa ngay tëdd bu yàlla dogalee guddi googu nga faatu ci directement aljana nga jëm
te itamit képp koy jàng suratul mulki balaa ngay tëdd guddi bis bu ñu la dugalee ci bàmmeel mulki mooy nekk sa avocat bu munkar ak nakir ñëwee bëgg laa laaj daf naan leen taxaw leen kii daan na ma jàng guddi gu nekk waaw képp koo xamante ni da ngay jàng suratul mulki guddi gu nekk balaa ngay tëdd mulki mooy nekk sa warwaay yoo xamante ni booy jéggi siraat moo naan la kaay yaa moo naan jàng sax guddi balaa ngay tëdd kaay man maay sa warwaay waaw yéegal nga daal di yéeg mu naaw yow doo xam lan mooy siraat gii ñi di wax jëfam yépp yow doo ko xam da ngay jékkee-jékki rek gis sa bopp biir aljana waaw képp koo xamante ni da ngay jàng suratul mulki guddi balaa ngay tëdd buuri àdduna yi mënuñ ci yow dara loola neex dafal waaye mënuñ ci yow dara kenn mënuñ la see toroxal képp koo xamante ni da ngaa bëgg nguur di jàng suratul mulki guddi balaa ngay tëdd yàlla dan la ko jox képp koo xamante ni da ngaa bëgg ak palte ci àdduna moo xam palte lu mën a nekk ngay jàng suratul mulki yàlla dan la ko jox képp koo xamante ni da ngaa bëgg raw say maas di jàng suratul yaasin guddi balaa ngay tëdd yàlla dan la ko jox kon suratul mulk loolu yëpp ay ngëneelam la ba tey tin bokk na ci ngëneel yi suratul muzammil képp koo xamante ni yaa ngi koy jàng guddi balaa ngay tëdd da nga ko yàlla dana tàggat sa cër yi ba nga xamante ni jaamu yàlla dana la yomb waaw soo bëggoon mooy yàlla tamit yow doo mën a mooy yàlla képp koo xamante ni da ngay jàng suratul mulki guddi balaa ngay tëdd yàlla nee na lépp loo dugg ma génne la ci képp koo xamante ni da ngay jàng suratul mulki guddi balaa ngay tëdd yàlla nee na dinaa la muusal ci lépp loo xamante ni xayu aji ñaan la ak lépp loo xamante ni njàqaral wu lay gàllankoor képp koo xamante ni bëgg naa la tiital yàlla nee na du mën a yegg sa kaw moom maa koy téye nit ñi duñ mën ci yow dara kon loolu ba tey dañ ay njëriñam la da nga ko suratul layli moom tamit ku koy jàng guddi yàlla dana la xaar guddi gi yëpp waaw sàcc bu duggee sa kër tamit dafa mën a jël dara wala bu ñëwee ba tiim la dafay gërëm dana dugg waaye du gis dara loo xamante ni dana ko mën a jël képp koo xamante ni da ngay jàng suratul layli moom tamit guddi balaa ngay nelaw yàlla dana la defal kaaraange sa bopp dafal la kaaraange sa alal dafal la kaaraange ci sa njaboot képp koo xamante da ngay jàng suratul layli guddi balaa ngay tëdd kon boo dëkk xaaraala nga leen képp koo xamante ne dëkk na fa léemu waa da nga ko seytaane mënu si yéen dara su ko defee kon suratul layli moom itamit loolu mooy ay njëriñam suratul kaafiroon moom itamit yàlla daf na yonent bi daan na ko jàng sa guddi balaa muy tëdd kaafiroona nag képp koo xamante ni da nga koy jàng guddi balaa ngay tëdd doo jur lu bon lépp loo jur dafay baax waaw sa kaafiroona képp koy jàng guddi balaa ngay tëdd yàlla dana tàggat sa xol mooyal ko ba nga xamante ni lu dul yàlla yow doo ko yëg sa xol bu yàlla kese moom moo ciy nekk képp kuy jàng suratul kaafiroona guddi balaa ngay tëdd yàlla nee na dinaa la defal sa njaboot yéeféer du ci am mukk doo am doom mukk mu nekk yéeféer doom joo am rek ni nga bëgg mu mel ko noonu lay mel waaw ixlaas muy falaq ak naas képp koo xamante ni da nga ko ixlaas képp koo xamante ni jàng nga ko yàlla nee na dinaa la defal yoone koo xamante ni jàmm na yàlla juróom fukki at yoo xamante ni mos see may lu toll ni tarfatulaay ni képp koo xam ne ngay jàng ixlaas yàlla nee na dinaa la defal loolu waaw su ko defee moom it bëri na ay ngënal waaye yenn rek lañ ci tudd sooratul da nga ko falaq ak naas ñoom tamit ay kaaraange lañ képp koo xamante ni da ngaa bëgg a aaru ci biir aaru ci biti aar sa njaboot aar say dëkkandoor aar sa alal aar sa wér-gu-yaram aar sa lépp del jàng falaq ak naas kooku moom dara taxu koo jóg lu dul kaaraange falaq ak naas kaaraange dong moo ko tax a jóg képp kuy jàng falaq ak naas ku la liggéey du jàpp képp koo xam ne ngay jàng falaq ak naas guddi balaa ngay tëdd képp koo xamante ni njaber na la du jàpp dafay delluwaat ci moom képp koo xamante ni dafay jàng falaq ak naas saytaan du la ñimee jinne du la ñimee nit ko boom du la ñimee képp koo xamante da ngay jàng falaq ak naas sa marchandise mi nga am bañ ñu sàcc ko guddi balaa ngay tëdd boo ko ci jàngee fu la neex demal boo xëyaatee boo ñëwee fekk ko fa waaw kenn du ko laal moom itamit loolu bokk na si ay njëriñam kon fukki saare ñu jàng yëpp yonent bi alayhi salaatu salaam daan leen jàng su ko defee nag yàlla na ko maa bind asamaan ak suuf si juróom benn fan commencé ko dimanche mu pare àjjuma waaw su ma sawaa topp mu yemoo moom yàlla xalal arsi ci kaw gàngu naayam nga mooy kaw aras gannaaw bi nga xamante ni bind naa da nga ko asamaan ak suuf ak li nekk ci diggante asamaan ak suuf diggante dimanche ba àjjuma yàlla nee na delluwaat naa nag si sama kaw aras daal di fay yemoo bu ko defee nag al istawa maalum wa kayfiyatuhu majhul
istawa moom xamoon nañ ko xam nañ ko. Imam Malik nekk na ci jàkka ji bis di jàngale parce que nam benn waaye daal di ñëw na ko waaw yàlla dafa wax ne summa stawa ala naasi yemoo naa sama kaw sées xanaa kon yàlla moom dafa am jëmm joo xamante ni fii la commencé ak fii la yemoo moom ñëpp xam nañ ko. ba mu ko laajee Imam Malik radiyallahu anhu fekk Malik gan ci jàkka ji di joxe dars Malik ne ko al istawa ma'lum wa kayfiyatuhu majhul istawa moom xam nañ ko mooy loo xamante ni dafa yemoo yëngatu dafa dara comme nu mu toogee sées bi yëngatu ma dafa ma dara loolu ñu tuddee istawa mu ne waaye nag yàlla moom nan la istawa ci kaw aras loolu moom dëgg mu ne ko aswaalu xanu bidaatu képp koo xam yaa ngi koy laaj yaa ngi laaj bidaa dafa am ci alxuraan yenn laayaat yoo xamante ni boo koy firi da nga xam baat yi ni muy firi waaye boo nar a topp maanaam di ko gëstu nag mën naa dem ba dugal ci yéefe moo tax su boobaa nag moom yow firil baat yi rek maanaam ba nga daal di taxaw ne yàlla moo xam lu nam comme ruus suwar yi ngay gis ay alif lam mim liñ ciy wax su boobaa foog nga koy delloo kon yàlla daal dëgg-dëgg istawa ala arsi loolu yàlla rek koo xam ñun liñ ci xam daal mooy ñun xam nañ suñu ak istawa toog yëngatoo dafa dara loolu ñun xam nañ ko waaye nag yàlla moom nan la mel ci kaw seesama dëgg-dëgg loolu moom xamuñ ko su ko defee maalakum lan moo la ñeel min dooni wali si yàlla min wàllin ci aji méngoo wala sofeen du caagan aji tinu afala tatazakkaruuna kanaa du ngeen xalaat yéen ñi ngeen xamante ni da ngeen jaamu lu dul yàlla lan moo tax ngeen jaamu yàlla lu dul yàlla loo xamante ni mënu leen dimbale loo xamante ni mënu leen jañal mbugal mënu leen jañal lor kanaa yéen amu leen xel da nga ko wax nañ ne Seydina Omar radiyallahu anhu bis jot na mu ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di togg ree yonent bi nag ko Omar lan ngay ree da nga ko Omar na ko mos naa dof mos naa dof mu ne ko déer waay loolu kenn da ko wax mu ne ko jamono bu may nekk jaay nekk ab yéeféer dama naam jël sunguf fëriñ da nga ko daal di koy wal mooñ ko ba mu niru xërëm bu ko defee ma lakk ko ba mu dëgër wow koŋ su ko defee ma daal di koy teg sama néeg su ma xëy ñëw di ko sujjóotal te fëriñ boobu léegi fi mu toll moom laay lekk mu ne ko li si gën a am xorom ba gën see xoromu su ma xiifaan amoon ma lekk damay ñëw dëbb leen ñoom ñëpp ñu noyaat ma jox sama wakka ñu def kaañ su ko defee moo tax ba la yàlla joxee xel rek da ngay génne ko waaye bu fekkee ne amoo xel moom doo génne ko rek waaw Seydina Omar daan na wax loolu mu ne ñiy jaamu xërëm mu fekk ñuy jaamu xërëm léegi reetaan daf may jàpp ci la ma daan def te ñoom fi mu toll nii moom lañ kon na di def seen xel yi ba léegi mën ta fexe ba sekkati ko ñoom daal dañoo karaayis rek ay dof le yu dabbiru dana setantal al amra mbiri mi ne samaay ci asamaan juróom-ñaar ilal ala jëm suuf juróom-ñaar yàlla nee na man maay ki nga xamante ni maay setantal mbiri mu bàyyee ko ci asamaan juróom-ñaar ak suuf juróom-ñaar lépp yàlla nee na man maa koy def su ko defee yàlla bind na àdduna bi lépp daf ko ci sabaatul ayam wax naa la ko léegi am na ñu ne déedéet sabaatu ayam boobu nekkut juróomi fan comme ni ñu ci namu waaye mooy sabaatu araf sana mooy juróom dégg nga ko juróom-ñaari junne at loolu la ci yàlla namu li gën a siiw ci borom xam-xam loolu la ñu wax parce que ñu ne li tax inna yawman 'inda rabbika ka'alfi sanatin mimma ta'udun loolu lañ ci namu comme que yàlla daf ne man maa bind asamaan ak suuf bind leen fii sittati ayaamin te alquran bi alquran yàlla waxaan ne wa inna yawman 'inda rabbika ka'alfi sanatin mimma ta'udun seen benn fan ci yàlla da nga ko benn fan ci yàlla mu ngi tolloog ci yéen junney at kon yàlla bu ne bind na asamaan ak suuf si juróom benn fan dañuy jàpp ne kon ba juróom benn at moom la ci wax ak lu mën a xew daal yàlla xam atam fanam yooyu ak atam yooyu moom lan la ci namu moo tax diggante yonentu yàlla Adama ak yonentu yàlla Nuh alayhi salaam junney at la diggante yonentu yàlla Nuh ak yonentu yàlla Ibrahim alayhi salaam junney at la diggante yonentu yàlla Ibrahim ak yonentu yàlla Musa ñaari junney at la diggante yonentu yàlla Musa ak yonentu yàlla Isa junney at la diggante yonentu yàlla Isa ak yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam juróom benn téeméeri at la ak juróom fukk kon juróom benn téeméer at ak juróom fukk bu ko defee kon da ngay gis ne juróom-ñaari junne at yi waxoon boo ko xoolee ci at yi nii wax ne moo dox ci diggante yonent yi ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam juróom-ñaari junne at la yu manqué juróom fukki at dong te yonent bi alayhi salaatu wa salaam ba mu ñëwee léegi ëpp na juróom fukki at kon moo lay xamal ne kon ba yàlla li muy wax naan
bind naa asamaan ak suuf juróom benn fan da nga ko moo lay xamal la kon fan yooyu tolloo ak suñuy fan yonent bi depuis mu gàddaayu léegi rek ñu ngi ci 1442 junne at ak ñeent téeméer ak ñeent fukk ak ñaar ci lañ toll ci hijra bi su fekkoon kon ba benn fan juróom benn fan yi yàlla wax na moom la bind asamaan ak suuf dafay tolloo comme junne at moo lay xamal la kon ba àdduna bi tukki na bu yàgg waaye li yàlla wax na wéy na yow na nga rabbika kaal bi sanat bi ma toadoona loolu mën nga ci sukkandiku na kon ba nekkut comme fan yi nga xamante ni ñun moom la ñuy dundee su ko defee nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam sahaaba yi laaj nañ ko na ko fan yooyu nga xamante ni moom la yàlla di wax loo ci xam yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne xaw ma ci dara kenn lay àdduna bi tukki mu ne xaw ma ci dara dinaa leen jox ay mandarga yoo xamante ni balaay àdduna bi tukki da ngeen ko gis bokk na ci mandarga yooyu bu ngeen toogee dana am da ci mujj ak jamono da ngeen gis benn saxaar boo xamante ni dana jóg wër àdduna bi ñëpp naan saxaar si saa yoo xamante ni gis ngeen loolu xam leen na àdduna baa nga bëgg a tukki ba tey tamit saa yoo xamante ni dem ngeen ba gis masiwul dajjal daal di ñëw su ko defee xam ne na àdduna baa nga bëgg a tukki su ngeen demee ba yonent yàlla Isa ibnu Maryam wàcci xam ne na àdduna baa nga bëgg a tukki su ngeen demee ba nga xamante ni Yaajooja ak Maajooja génnee nañ ci masriq bi di wan na nit ñi ñëw ci xarfu bi di wan na nit ñi xam ne na àdduna baa nga tukki su ngeen demee ba nga xamante ni daaba nga war a génne Makka génn na di wax ak nit ñi naan leen julli leen saraxal leen daf leen lu leen neex waaye su ma génnee yi ñëpp dinaa leen wan na su ngeen demee ba daaba ko génn xam ne na àdduna baa nga bëgg a tukki li ci des lu néew la su ngeen demee ba nga xamante ni xëy ngeen bis jant bi daal di fenkee ci soow bi te mu daan fenkee ci soow da nga ko penk bi ngeen xam na kon ba àdduna baa nga bëgg a tukki su ngeen demee ba yàlla tëj buntu tuub nit ñaa ngi tuub waaye yàlla baalatul kenn ngeen xam na kon ba àdduna baa nga bëgg a tukki su ko defee loolu yëpp ay imaaraan la yoo xamante ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam joxoon na ko yu dabir mooy setantal alamra mbir moom yàlla mina samaay ci asamaan ilal ard jëm suuf su ma yaar yu topp mu yéeg ilay jëm si moom fii am ci bis boo xamante ni kaata nekk na miqdaaru nattaleem alfa sanatin junne at da nga ko mim maas la nga xamante ni tax doona da ngeen ko lim mu ne yàlla nee na man maay setantal mbiri ci asamaan ak suuf gannaaw bi nga xamante ni seetal naa mbiri ci asamaan ak suuf maay ki koy delluwaat ci bis boo xamante ni da nga ko dana mel ni comme junne at ci yéen bis boo xamante ni dana mel ni comme junne at fekk boobu nga junne yawmal qiyaam jàng nañ su suratul Maarij mun a xamsiina alfa sana da nga ko su ko defee nag ñu ne taxawaay yawmal qiyaam yàggaay bi ñii ne junney at lay nekk ñii na déet juróom fukki junney at moom lay nekk ñii na déet ñeent fukki junney at moom lay nekk yàlla nag dana junj ay junj ci alquran junj yoo xamante ni benn du ciy leer ngir nga mën a xam maanaa bi dëgg-dëgg kooku dafay xaw a jafe wax na ne inna yawman 'inda rabbika ka alfi sanatin bima tu'aduna da nga ko waxaat ne su ma yaaru ilay fi yawmin kaana miqdaaru 50 alfa sanatin waxaat da nga ko su ko defee yooyu yëpp ay mbir la yoo xamante ni borom xam-xam yi dañ ci gërëm duñ mën a xam li nga xamante ni moom lay borom bi subhanahu wa taala di wax dëgg-dëgg lan la ak lu mën a xew yàlla am na ci jaam yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yawmal qiyaam taxawaay ba li muy yàgg am na ci jaam yi ñoo xamante ni duñ ay anbiyaawu duñ ay suhadaawu maanaam bokkuñ ci yonent yi bokkuñ ci way sayid yi te bu ëllëgee yawmal qiyaam anbiyaawu yi ak suhadaawu yi dañ leen ñee ngir daraja bi nga xamante ni moom la ñu am ci yàlla su ko defee ñu laaj ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam na ko waaw ñooñu nga xamante ni ñoom nit ñi dañ leen di ñee te ñoom nekkuñ ay yonent nekkuñ ay anbiya wu ba ñëpp dinañ ñee ñooñu moom seen mbir yéeme na di mun a ñëpp leen di ñee waaw su ko defee nag bis la boo xamante ni mun a ñoom duñ ci am benn jafe-jafe yonent yi dañ leen di ñee ñëpp di leen ñee yàlla ñu ci yàlla boole ak yéen ñëpp ci barke yonent bi
am na ci nit ñi ñoo xamante ni buñ dekkee yamal qiyam taxawaay bi lu muy yàgg ak li muy métti métti ñoom dañ leen xisaab bu yomb rek bàyyi leen ne leen dem leen aljana. am na ñoo xamante ni buñ dekkee kenn du leen laal dañuy dekk rek ñu leen directement aljana. am na ñoo xamante ni da nga ko buñ dekkee ñoom ba tey tamit seen mbir noonu lay demee dañuy bon ba bon nga jégg dañuy dekk rek ñoon lañ leen moom jarul sax ngeen xaar xisaab directement safara. am na si nit ñi ñoo xamante ni ñoom bu ñuy romb siraat dañuy romb da nga ko yàgg ci bis bi lool comme bis ni muy toll si ñun nga xam 12 heures temps lay nekk. su ko defee am na ci nit ñi ñoo xamante ni siraat dañ fa def 12 heures temps door a mën a jàll. am na ci nit ñi ñoo xamante dinañ fa yàgg lu toll ni at comme suñu at yi. am na ñoo xamante dañuy jàll comme melax. am ci ñoo xamante ni dañuy ñëw di yokk yi. am ci ñoo xamante ni danañ fa taxaw juróom fukki junne at yoo xam ñu ngi taxaw di xaar ngir yàlla at ay jaamam. waaw su ko defee nag zalika loolu yàlla xaalimul xayb mooy ko xam xayb bi wa shahaadat ak lu teew nee na yooyu ay xayb la yoo xamante ni yàlla mooy koo xam mooy xam tamit li nga xamante ni moom moo fay teewee al azizu yàlla mooy buur bi nga xamante ni mooy buur bu tàdd bi arrahimu mooy buur bi nga xamante ni mooy bu am yërmande allazi yàlla mi nga xamante ni ahsana rafetal na kulla shay'in bépp mbir xalaqoo bind na ko wa badaa mu bind alxalqa la danga wa badaa mu commencé xalqa insaana bind doomu aadama nag min tiin ci ban su ma jaala topp mu daf nasloo njabootu doomu aadama min sulaalatin mu bàyyeekoo ci suuxu yàpp min maayin boo xam dafa bàyyeekoo ci toqantale man yi mahinin bay aji doy di nga xam ne fu mu la taq rek nga daal di koy fomp su ma sawaa topp ma yemale doomu aadama mu xëy nekk waxamaana wala mu xëy nekk ab ponkal wana nga xam ma wal fii ci moom min ruuyi sama roo ma jël sama roo daal di koy yemal ci moom yàlla nee na man maa bind lépp waaw te rafetal ko nag na ma ko bind doomu aadama bàyyi ko ci ban kooku mooy suñu maam aadama alayhi salaam moom yàlla nga ko bindee ci ban gannaaw bi nga xamante ni aadama ñëw na yàlla nee na ma defal ko njabootu aadama googu nag ñu nga bàyyi ko ci toqantane man yi nga xamante ni toqantane man yi ñëpp ko seexlu képp koo xamante ni man yi taq na la balaa ngay am jàmm da ngay dem nga raxas ko set sariya sax bañ na ko ba ne bu la man yi taqee yow da ngay dem nga dem sangu di farata su fekkee ne ci yow la génnee su fekkee ne sa yére dafa taq man yi da nga ko man yi ba dem na ba wow yow nga xool ko xamoo man yi bi kañ la taqoon sariya daf naan la seetal nelaw yi nga xamante ni moom nga mujjaa nelaw su fekkee ne xam nga nelaw yi nga mujjaa nelaw nga dem sangu ji daal di baamu la nga julloon ci diggante bi yëpp dangaa dem ba tàkkusaan nga xool sa yére daal di si gis man yi boo xamante ni man yi bu wow la mu jaaxal la nga naa lii de man yi la waaw sama yére bi la nekk de waa lii kañ la nga war a takk waaw mu jaaxal la xamoo ko sharia def naan la xoolal kañ nga mujjaa nelaw nga natt sa bopp waaw bu fekkee ne yow ba nga yeewoo ci guddi gi yow ba julli fajar wala ba nga yeewoo suba ba julli suba ba noppi te daatoo nga xam ne kon ba ci guddi gi loolu la takk nga dem sangu ji boo sangoo nga baamuwaat suba gi nga julli woon tusubaar ga nga baamu ko takkusaan nga daal di koy baamuwaat su fekkee ne natt nga sa bopp nga ne man kat nelaw naa yoor waaw nga xam ne kon bu baax te yaa ngi ci takkusaan nga dem sangu ji baamu tusubaar boo jullee takkusaan nga baamuwaat ko su fekkee na nga sa bopp gis ne ba nga yeewoo suba nelawoo ci yoor bi yaa ngi nelawaat ci tusubaar bi mooy xay loolu bi ci nga nelawaatee nga xam ne kon baa boobu la tàq su ko defee nga dem sangu ji war nga sangu ji daal di baamu tusubaar bi nga xamante ni moom julloon nga ko takkusaan su fekkee ne julloon nga ko ba tey nga daal di koy baamu yàlla nee na lii yëpp man maa ko def waaw ci man yi ngeen bàyyi ko te man yi kum laal ci yéen ngeen di ko fonk dem sangu ji bu ngeen bëggee julli sax bu tàqee seen yére du ngeen mën a julli kon sharia loolu la jàngale boo demee ci lax dari andi na masala boobu mu ne léegi nag gannaaw bi nga xamante ni doomu aadama nekk na man nii nekk suuxu yàpp su ko defee nee na ma yewal ci moom roo ma wal ci moom roo mu xëy daal di juddu ñu jox ko tur mu xëy daal di nekk waxambaane wa jaala mu def la ko ñeel leen asama dégg-dégg wal absaar ak gis-gis yàlla nee na ma jël dégg-dégg muy nopp defal ko doomu aadama jël bët daal di koy defal doomu aadama mu man di gis xam fu muy teg tànkam jël xol dégg nga ko defal ko doomu aadama lii yëpp ci ay teraanga man maa leen ko defal waaye nag xalilan lu néew ci jaami maa taskuroon duñ sant mu ne li néew nag waaw ci jaam yi ñooñu nga xam ñoom ñoo koy sant li gën a bëri ci jaam yi ñoom duñ sant li nga xamante ni moom mooy xewal yàlla
ak yàlla fi mu jaar ak ñoom ñëpp lim leen defal ci ay xewal du tax ñu mën a sant xewal yàlla. am na benn waay boo xamante ni dafa ñëw ci benn saalihin di ko jàmbatal naan ko damaa ñàkk ñaanal ma am mu ne ko am nga de waaw mu ne ko bu ma ñaawal damaa ñàkk ñaanal ma am mu ne ko am nga de waaw mu del siwaat ñetteel yoon na ko ñaanal ma yàlla may ma sama alal ji ma am man ñàkk naa de aw ma dara saalihin na ko kaay ba mu ñëwee mu ne ko lii lan la mu ne ko loxo la mu ne ko d'accord nga ma tak ko jox la téeméeri junne mu ne ko déedéet mu fekkee ne kenn loolu la nga daal di bàyyi mu ne ko kon am nga téeméeri junne de loxo bi téeméeri junne la yàlla may na la téeméeri junne mu ne ko loxo càmmoñ bi nag ma tak ko jox la téeméeri junne mu ne ko déedéet xelaatuma ko sama junne xel daje ko mu ne ko 1 million mu noonu te nga ne da ngaa ñàkk mu ne ko tànk ndaje bi nag ma tak ko jox la 1 million mu ne ko xelaatuma ko tànk bi lay doxee soo ko daggee dootuma dox samay soxla mu ne ko 1 million 500 ngi noonu am nga 2 millions mu ne ko tànk càmmoñ bi ma dagaat ko ba tey dimi jox la 1 million mu ne ko mukk yow nag maa bëgg a toroxal mu ne ko dama nga sant yàlla yàllaa ngi def ci yow teraanga jurul jeex nga ñëw fii di jàmmatu naan aw ma rek te ngaa jéem a sant yàlla waaw te loolu yaakaar naa ne ñun ñëpp kenn ku nekk xam na ko courant yi nga xamante ni moom la ñuy jëfandikoo saa yoo xamante ni facture jot na ñu indi la ngay yóoxu naan facture bi dafa seer ndox mi bu ñu la indi la ngay yóoxu naan dafa seer su ko defee yàlla ngi installé ci yow loolu yëpp fayoo ko ndox fayoo ko courant yàlla bu ko ba tey tamit dégg nga ko sant la nga lànk bañ na doo ko def su fekkoon ne doomu aadama li ngay xool yëpp saa yoo xamante ni weer dee na wala ñaari weer yu nekk yàlla daggal la facture ne la acca fayal facture ci installation bu mën a installé bët nga mën di xool boo xamante ni yaa ngi dégg nga ko yàlla facture la ne la acca fayal facture dégg bi konoon dana métti jaam yi loolu yëpp yàlla bind ko jox ko doomu aadama defal ko mu nekk gratuit ci moom amul lenn loo xamante ni laaj na ko ci sant ko ne ko jaamu ko doomu aadama daal di lànk daal di bañ te jamono mu nekk yaa ngi jàmmatu naan facture bi dafa seer ndox mi dafa seer courant bi dafa seer lu nekk yaa ngi ci dugg di génnaat xale yi lu néew mooy li nga xamante ni taskuroon danañ sant yàlla mu ne li néew ci jaami rek ñoom ñooy sant yàlla kon nag ku yeboo rek del sant yàlla ci li nga xamante ni moom la yàlla defal ci li nga xamante ni moom mooy xewal te xam ne yàlla xewal yi nga xamante ni moom la defalal amul kenn koo xamante ni mën na ko koo fay su ko defee nag waqaaloo ñu wax ñoom yéeféeri Màkka yi lan la ñuy wax ay saa ndax ñun dalal naa bu ñu tàppee fil ardi suuf saa yoo xamante ni dugal nañu ci biir suuf dee nañ bañ suul ñu ay ndax ñun la fi xalqi nekk nañ ci mbind jadidin bay aji bees waaw yonent bi ñu ngi lay laaj buñ dee ndax yàlla danañu dekkal ñu dundaat mel nañ mel ci àdduna suñ cëri dara du ci manqué ñu wax loolu bal li fi nekk fu mu ñoom daal bi li xaay rab yi seen dajeeg seen borom kaafiroon wooy wéet lañ ko ñu ngi wéet ne buñ dee duñ dekk yàlla ne waaw da ngeen dee de te bu ngeen dee yéen ñëpp da ngeen dekki te malaakal mawti moo leen faat moo tax mu ne xul waxal yatawafaakum nan leen faat malakal mawti malaakal mawti àllasi bi nga xamante ni wakiil na ko bikum si yéen su ma ilaa rabbikum topp jëm na seen borom tur joona ngeen di delloo mu ne malaakal mawti moom moo leen di faat malaakal mawti mi nga xamante ni yàlla takkal na ko da nga ko garaat boobu rangal ko muy faat li nga xamante moom mooy doomu aadama te yéen ñëpp kenn ku ci nekk bu la malaakal mawti faatee ba nga xamante ni dee nga ci man ngay del si waat moo tax kon baan nit du rey nit mën naa def ay pexe bañ na dee na rey na nit fekk rayut ko bu ko defee dañ ci am bakkaar ku rey nit te fekk yow rayo ko yàlla moo tudd na waxtoom fa lay jotee foofu lay dee yow nga ne dégg nga ko yaa ko jambal mu daal di dee wala yaa ko liggéey mu daal di dee yow rayo nit te da nga am bakkaar ku rey nit moo tax yenn yi yàkkamti la jaami nañ leen bàyyi ak yàlla mi nga xamante ni moom mu leen bind bu ko defee mu rayee leen boppam nga setti kenn du la ci takkal dara waaye nit dee ba pare ñu la ciy tuumaal wala nit am gaañu ñu la ciy tuumaal te fekk yàlla dogaloon na ko caaras su ko defee yow dañ ci am bakkaar léeg-léeg nga gis koo xamante ni dañ koy tooñ mu mer dem ca gisaanekat ba wala mu dem ci boqaawa na ko diw liggéeyal ma ko mu dof mu daal def ay pexeem liggéey yàlla dogal kooku daal di dof mu ne mu ngóog li ma bëggoon am naa ko su ko defee fekk yàlla dogaloon na kooku dafay dof ci àdduna parce que nit ñi kenn ku ci nekk rek li nga war a dund rek yàlla rëdd na ko sa jë noo mën a def loolu ngay dund mënoo koo jaas mukk dogal moom du jaas
nga nekk fa nag nan dof loo naa ko ñaw dana xam ne du ma moromam fekk yàlla dogaloon na bu yàgg dafay dof moom dana dof lépp loo xamante ni mu ngi koy def ci mbon ci ndof ga ci xeetu mbon xeetu ñaaw xeeti da nga ko lu bon yàlla di jël lu bon yooyu yëpp di la ko defal yow sa misaanu sayyi'aat lépp loo xamante ni def nga ko yow ci lu baax yàlla jël ko moom di ko defal ci misaanu xasanaat yow ngay perte rek naan maa ko liggéey mu dof jàmm say bàkkaar da nga ko su ko defee fekk liggéeyoo ko defoo ko dara yàlla moo dogaloon ne waxtu dana ñëw mu daal di mel li nga xamante ni noonu la war a mel waaye yow da nga ci am bàkkaar moo tax kon ba ku ci yeboo da ngay gëm yàlla te xam ne yàlla rek moo mën a toroxal doomu aadama yàlla rek moo mën a rey doomu aadama képp koo xamante ni dee na ak ku mën a nekk yàlla moo dogal ne waxtu yi mu waroon a dee moo jot mu daal dee te loolu alquran wax na ko fa izaa jaa ajaluhum laa yastaxiruuna saatan wala yastaqdimuuna bu waxtu yu ñëwee amul avance amul arrière moom bu waxtu yu ñëwee rek da ngay faatu si saasi am na ci jaam yi ñoo xamante ni malaakal mawti du leen rey yàlla mooy méngoo rocc seen roo directement ñooy nit ñu baax ñi moo tax léeg-léeg nga toog dégg nit mu daal di dee goo xam dee gu sedd la ñu ne moom da dafa sukkur rek daal di génn àdduna kenn mu mën laa xam ne fii la sukkuraatee wala toogatoo rek daanu nga jékki-jékki na yëngal mën a xëlës su ko defee nag mu ne am na ci jaam yi ñoo xamante ni yàlla ci boppam moo leen rayal boppam malaakal mawti du leen rayal boppam malaakal mawti nag li gën a bëri ci nit ñi moom mooy ki nga xamante ni moom moo leen rey su ko defee nag malaakal mawti yàlla jox na ko benn teng-teng test mooy teng-teng da nga xam naa ne bu fekkee ne am na léegi fi ñu bëri tudde teng-teng mag ñu ñoo ko daan rabbu comme ça palaat la daan mel su ko defee ñaaral tam xarit ak yu mel noonu ci lañ ko daan faral di génne def ci dugub ak mboq ak yu ñu mel dañ ko daan rabbu mu ne yàlla jox na ko benn test boo xam benn teng-teng boo xamante ni bakkan mbindeef yëpp ak ci heure bu xëyee moom malaakal mawti teng-teng gi dana ko vérifier juróomi yoon kenn ku ci nekk képp koo xam ne yàlla bind la ngay dund ci kaw suuf bu xëyee sa roo gi dana ko topp juróomi yoon di ko vérifier seet ba xam yow sa waxtu jot na wala sa waxtu jotul te bu xëyee dana ko xool ba muy juróomi yoon moo tax kenn mën ko rëcc ku xëy si ñun rek doon da nga xam ne yaa ngi fi des dund xam ne malaakal mawti vérifié na say dossier juróomi yoon vérifié na dossier bi juróomi yoon su fekkee dafa aajo ñu defeere la da lay defeere stage doo fa taxawaalu su fekkee ne nag gis na ne ci kat dese na mu ne ci kat dese na naa ko bàyyaale waa ku xëy ku nekk tey jaam rek yàlla moom yoon na malaakal mawti jox na ko loo xamante ni dana xool juróomi yoon yoo xamante ni dana ko xool sa roogi ndax yow sa roogi mu ngi waaj di jeex wala waajata jeex am na ci borom xam-xam yi ñoo xamante ni dañ ne ab garab goo xamante ni kenn ku nekk am nga fa xob saa yoo xamante ni nag sa fan mu ngi waaj di jeex xob yi dafay commencé di lax di lax dootul dund saa yoo xamante ni xob yi mu ngi commencé di jeex xob yi dafay commencé di lax buñu demee ba nga xam ne xob yi lax na nag boo mënta doo lax malaakal moo tax xam ne kii kat léegi fi mu toll nii bisam jot na xob yi daal di dagg wàcc bu daggee wàcc rek malaakal moo tax daal di ñëw jël sa roogi kenn ku ci nekk si mbindee fii yàlla mu ngi la boole ak malaakal mawti moom malaakal mawti nag saa yoo xamante ni yàlla dogal na doomu aadama waxtoom jot mu war a jël si room yàlla dana ko boole ak juróom-ñaar fukki malaaka yoo jël da nga ko yàlla dana ko boole ak téeméer da nga ko juróomi téeméeri malaaka yoo xamante ni ñoom ñoo koy dimbale pour doomu aadama bu mën a raw juróomi téeméeri da nga ko malaaka yoo xamante ni bu ñu ñëwee ñii dañ lay taxawee wàllu ndajoor ñii taxawee wàllu càmmuñ juróomi téeméeri malaaka yoo xamante ni ñoo lay taxawee wàllu ndajoor ak yeneen juróomi téeméeri malaaka yoo xamante ni ñoo lay féetee wàllu càmmuñ di dimbala malaakal moo doo daw mukk boo sëree ñoom ñoo lay jegel su ko defee nag bu fekkee ne dafa nekk nit koo xamante ni nit ku baax la bu malaakal mawti buy rocc roogi malaaka yi nga xamante ni juróomi téeméer lañ te nekk ko wala ndajoor ñoo koy xëcc par nank yow doo ci yegg dara ñu ngi lay bégal di la feeñu naan la bégal te xam na aljana nga war a dem ñun ay malaaka lañ ñu ngi lay xamal ne sa place sa aljana yàlla préparé na la ko bu yàgg di la wan wóoru ay na yi nga leen di gis moo tax léeg-léeg nga gis ñoo xamante ni bu ñuy sukuraat ñoom dañuy reetaan nga gis ñoo xamante ni bu ñu
ñuy sukuraat dañuy mel ni kuy muñ fekk image yi ñuy gis ñoom xam nañ fi ñu jëm loolu la ñuy gis nag kontaan lool moo tax dootuñu am équilibre seen bopp ñuy kontaan di reetaan fekk malaaka yi ñoo leen di wan seen logement yi nga xamante ni fa la ñu war a dugg ci aljana ak seen xuuri ayni yi nga xamante ni ñooy nekk seen soxna yi ak image aljana yi di leen bégloo naan la bégal yow jaama bi yàlla mi nga xamante ni la yàlla santoon daf nga ko ba yàlla dogal ngay dee tey aljana nga jëm directement su ko defee ñooñu dañuy kontaan su ko defee nag ñooñu mooy nit ñu baax ñi nga xamante ni ñoom nag ay nit ñu bon lañ malaaka mootu ba ñëw dara ci room moom itamit dana ànd ak juróomi téeméeri malaaka yoo xamante ni sa wàllu càmmoñ fan lañ lay fan lañ lay féetee bu ñëwee dañ lay tiital di la wan ay image yoo xamante ni image yu ñàng la da nga ko naan la yaa ngi tàqale ko àdduna bi nga xamante ni mosa yaakaar ne da nga tàqale ko man di la wan safara nam tàngee ak ni nga xamante ni ñoo nekk safara di la wan ay jaani ñàngoor di la wan ay mbanko di la wan ay image yoo xamante ni image yu rek la yoo xamante ni mosa leen ñu gis su ko defee da ngay tiit ba mel ni yow loolu kese doy na la mbugal fekk loolu nekk dara ci yow dañ lay film la rek buñ leen lancement dañ leen lancement rek waaye gisagoo dara su ko defee nag malaaka bi buy ñoddoroo gi muy malaaka mooti di xëcc solo pour mu génn ñoom it tamit dañ koy jàppale di ko bippule du am benn yow ci yërmande dañ lay bippuroo gi di ko xëcci waaw dana métti koo xamante ni amul lenn lu ko gën a métti ci àdduna waaw kooku mooy sukuraat nit koo xamante ni nit ku bon la dara gën a ko métti ci àdduna loolu moo gën a métti yàlla na ci yàlla musal te boo lañ ci nga xamante ni bu ñuy sukuraat dañuy sukuraatee sukuraat boo xamante sukuraat bu sedd la dugg aljana te duñ am benn coono yàlla nañ yàlla boole ci ñoom moom lay alquran di wax naan walaw tara boo gisee isil mujrimuna waxtu woo xamante ni daf kati bàkkaar yi muy yéeféer yi naakisoo njett nañ roosum seen bopp yi xend rabbim fa seen borom ngir kersa rabbana ñu naan yow suñu borom absarna waay delluwaat ñu suñuy bët ñu delluwaat àdduna daf lu baax wa samina delluwaat ñu suñuy nopp ñu delluwaat ci àdduna mën a dégg waaraate yonent yi mën a dégg lu baax te bàyyi musique yu ñu daan déglu ak waxi caaxaan yu ñu daan déglu fa diyee naa delloo ñu yàlla ci àdduna naamal danañu jëf saa laan jëf ci baax innaa naka ñun moo xinoona wóolu nañ ne dee léegi am na loolu la ñuy wax mu ne ñi nga xamante ni ñoom nag ay nit ñu bon lañ mu ne boo léegi yomal xiyaam buñ dekkee taxaw ci kanamu yàlla dañu am kersa sëgg rek sa ngéemu du ñemee wax dara waaw kenn ku ci nekk rek fi nga sëgg fa ngay sëngeemu doo ñemee wax dara waaw bu ko defee mu ngi naan yàlla ñu ngi lay ñaan nga delloowaat ñu ci àdduna wóolu nit ne léegi moom dee dekki am na su ko defee buñ delluwaatee sa àdduna danañ mën a def lu baax ngir buñ ñëwaatee beneen yoon su ko defee yàlla nga mën ñeetu wala aljana yàlla ne leen loolu yëpp paase na àdduna amul delluwaat wala si naa bu ñu sooboon laata naa danañ jox ku la nasun bépp bakkan ku daa njubam yàlla nee na ku baax ñun la neex waaye képp koo xamante ni bon nga ba tey bon loolu du sa bopp bu ñu neexoon àdduna bi yëpp ñu àndandoor jubal leen kenn du baax kenn du bon ñëppay baax ci àdduna bi waaye nag loolu mënta nekk parce que dafa am loo xamante ni yàlla waxoon na ko walakin waaye nag xàq yooyu na alqawlu ndugal mi nii fa man laam laana dana fees jahannama safara minal jinnati ci jinne wa naasi ak nit ajmain mboolem seen yàlla nee na damaa waxoon ne safara dana fees si nit ak jinne comme que nag safara dana fees si nit ak jinne kon ñëpp mën nañoo bokk baax ñu baax ñoom aljana la ñu war a jëm waaw su ko defee nag safara dana fees waaw ba nga xamante ni dana wax yàlla naan yàlla dolli ma yàlla di ko dolli rek muy gën a fees rek te safara kenn du ko feesal lu dul nit ak jinne nit ak jinne ñoom ñooy feesal safara buñ duggee safara nag yàlla ngi leen di wax ak ñoom naan leen fa zuuqu mos leen bi ma na situm li ngeen nekkoon di ko fàtte liqaa yawmikum ci dajeg bis haasa bi dekk bi nga xamante ni weddi woon ngeen ko fàtte ko suñu waxee ngeen ne dekki amul léegi nag mbugal maa ngi ni mos leen mbugal inaa naka ñun nasi naa ko fàtte nañ leen xam ngeen lan la tëj naa leen ba tamu caabi ji karaj daal di koy sànni waaw fi ñu toll nii kay ni ngeen ma fàtte woon man yàlla ci àdduna man tamit noonu laa leen fàtte wa soo ko mos leen asaaban xuldi mbugal may aji sax waaw nekk leen ci biir safara ngeen sax fa ba faw bi maa ko nun suñu ngeen nekkoon taamoon di ko jëf ci lu bon ci jëfi boo di nga xam ne ngeen ko def innaa naka ñun noomin dinañ gëm bi aayat naa suñu aaya àlasin gaa yi nga xamante ni sukkuroo da nga ko àlasin gaa yi nga xamante ni
isa sukuro boo tuddee biyaa ci aay yàlla yi xaru daanu nañ sujjadan di aju sujjoot wasaboo ñu ngay sàbbal bi hamdi rabbihim sant seen borom woom ñoom laaye sakk biroon ñu rëy rëylu mu ne am na ci jaamu yàlla yi ñoo xamante ni fuñ toll ñu ngi wax naan gëm nañu alquran saa yoo xamante ni tudd nañ yàlla seen xol dafay fees ba ñu daanu suuf daal di sujjoot fuñ toll ñu ngi sàbbal yàlla di tudd yàlla ci di ko bàkk ci ay turam yu sell da nga ko di sant yàlla ñooñu mooy jaam yi nga xamante ni ñoom rëy rëyluñ su ko defee nag ñooy waa aljana tatajaafa dana fendi junubuhum seen wàll yi anil madaaji wala tëdduwaay yi duñ tëdd si lal bu guddi jotee yadoona danañ woo rabbahum seen borom xawfan ci ragal ko wa tamaan ak xewam ko wa mimmaa razaqnaahum ci li leen yàlla wërsëgal ñun fukkoon ñu koy dimbale mu ne bu guddi jotee duñ tëdd ci lal dañuy fendil seen wàll yi ci lal duñ tëdd ci lal mukk bu guddi jotee ñu ngi jaamu yàlla di jooy ngir ragal yàlla ñu ngi jaamu yàlla ngir xemam li nga xamante ne mooy yërmande yàlla ñu ngi buñ xëyee ba bët set ñu ngi jël li leen yàlla wërsëgal bu ko defee ñu koy joxe di ko saraxe yàlla nee na ñii nga xamante ni samay jaam lañ gëm ma ñoom nii la ñuy dundee ak man su ko defee nag loolu mooy jikko yonent bi alayhi salaatu wasalaam yonent bi alayhi salaatu wasalaam su fekkee ne bëgg ngaa jikkoom wax nañ ne kaana xuluqul quran jikkoom moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom mooy alquran lan mooy jikkoo alquran yonent bi saa yoo xamante ni budd jotaan na dafay gedd lalam du tëdd ci kaw lal da nga ko di deylante ak boromam di ñaan yàlla wax nañ ne boo ëllëgee yawmal qiyaam dana am benn aji woote di woote yunaadi munaadin benn waay waxal mu ngi woote da nga ko naan sa yaalamu ahlul jamee liman karamal yawma tey da ngeen xam ñi nga xamante ni ay nit ñu tedd lañ ay nit ñoo xamante ay nit ñu baax lañ da ngeen ko xam su ko defee bu waxee loolu ñëpp na teg waaw naan waaye ñan ñooy nit ñu baax ñooñu ba tax kii di woote naan tey da ngeen xam kan moo tedd nga ci yéen kan moo am tedd nga ci yéen da ngeen ko xam su ko defee ñëpp a ngi taxaw na teg mu daal di wàcc bu wàccee moom koy woote naan ayna allazina tatajaafa junubuhum anil madaaji yad'uuna rabbahum xawfan wa tamaa ana ñi nga xamante ni bëggul jotaan ñu geddi seen lali ñu ngay jaamu yàlla ñu ngay zikat ñu ngay julli ñu ngay daf lépp loo xamante ni borom bi subhanahu wa taala bëgg na ko ana ñooñu su ko defee mbooloo mu néew ci biir nit ñi ñooy génn fay féete à côté fekk ñoom ñoo daan julli guddi di jaamu yàlla ñu ne leen acca dem leen ngeen dugg aljana bilaa hisaabin wala iqaabin wala lawm yéen kenn du leen hisaab kenn du leen iqaab kenn du leen yedd ñoom ñu dem dugg aljana su waxee loolu ba ñoo dugg aljana su ko defee dana waxaan ne ba tey tamit sa yaalamu ahlul jamee liman karamal yawma am na ñeneen ñoo xamante ni ba tey tamit ñu tedd lañ mbooloo mi dañ leen xam su ko defee daal di waxaan ne ayna allazina rijalun la tulihim tijaratun wala bay'un an zikrillah ana ñi nga xamante ni ay julli la ñu woon te saa yoo xamante ni waxtu julli jotaan na ñu bàyyi lépp lu ñu daan def ci seen commerçant ma te da nga ko jàpp ba set waaxu dem ca jàkka ja daal di julli fuñ toll ñu ngi yore seen i kurus di tudd yàlla wala fuñ toll ñu ngi tudd ci seen alquran di ko jàng ñi nga xamante ni ñoom àdduna commerce bu ñu ci daan commerce yàqalul leen benn jaamu yàlla ñooñu ana ñu mbooloo mu néew daal di gënaat ci mbooloo mi ñu leen acca dem leen ngeen dugg aljana su ko defee nag yàlla daal di ñëw bu yàlla ñëwee ne al yawma arfa'u nasabi wa adaw nasabakum tey nag seen askan yi nga xamante ni moom ngeen daan puguréew ci àdduna ñi naan nangam laa sant ñi naan diw mooy sama baay ñi naan diw mooy sama maam seen askan yooyu yëpp man yàlla bis ni ki tey teg naa ko suuf fala ansaaba baynakum amul askan tey wa adaw nasabakum tey sama askan moom laa yëkkati ñëpp naan taxaw waaw yàlla moom lan mooy askanam yàlla ne qultu inna akramakum indallahi atqakum wa abaytum ila an taqu fulanun ibnu fulan wa fulanun ibnu fulan rafa'tum nasabakum wa wada'tum nasabi al yawma adaw nasabakum wa arfa'u nasabi man maa leen waxoon na leen ki gën ci yéen ki gën a tedd ci yéen mooy ki gën a ragal yàlla yéen ngeen bañ lànk na déet diw doomu diw ak diw ñoo gën waaw diw nga xamante ni sëtu diw la moom moo gën ngeen lànk di wut ay askan yoo xamante ni yéen nga leen tànn man naan ñoom ñoo gën mu ne léegi nag man tey bis ni ki tey danaa yëkkati li nga xamante ni moom mooy sama askan yéen ngeen teg seen askan
bu yàlla daal di waxee loolu ñëpp naan waaye ana askanu yàlla yi ana askanu yàlla yi yàlla jaaraat fa malaaka bi jaaroon ne tata jaafa junubuhum anil madaaji ñi nga xamante ni bu guddi jotaan dañuy fendil seen wàll yi ci tëdduwaay duñ nelaw guddi ñooñu ñooy sama askan dem nañ ngeen dugg àjjana su waxee loolu ba pare waxaat ne rijaalun laa tulhihim tijaaratun commerçant yi nga xamante ni njaay du leen yàqal jaamu yàlla bu waxtu jotee bu client ñëwee sax doo dañ ko nangoo jaay dañ ko fay bàyyi dem julli ji buñ jëlee ba ñëw doo ko ne seen njaay ñu ngay toppatoo seen diggante ak seen borom ñu ngay joxe asaka ñu ngay sell ñu ngay jaamu yàlla lépp loo xamante yàlla digal na ko ci lu mbaax ñu ngi koy def yàlla nee na tijaar yooyu nga xamante ni ragale woon nañ yàlla noonu ñoom itamit acca dem nañ ngeen dugg aljana bu ngeen duggee aljana su ko defee yéen moom kenn du leen isaab kenn du leen wax dara su ko defee nag yàlla wax nañ ne saa yoo xamante ni doomu aadama nelaw na guddi ba ci kanam mu daal di jug beesal njàppoom taxaw di jaamu yàlla bàyyi lalam yàlla dafay woote ci kaw asamaan woo malaaka yi na leen xool leen diw doomi diw ak diw yéen malaaka yi yëpp daal di ñëw daal di koy xool mu leen yéen a waxoon ne doomu aadama dafay mooy yàlla ci kaw suuf xool leen sama jaam bi nga xamante ni mu may jaamu danga ko bàyyi njabootam waxtu yi nga xamante ni talul ku dul man yittewoo ku dul man seede leen yéen malaaka yi ne jaam boobu nga xamante ni jug na guddi du julli baal naa ko day nga tey tamit dinaa ko jox ci teranga ci aljana loo xamante ni bët du ko gis nopp du ko dégg te nga du toq ci benn xolu doomu aadama kon ku bëgg teranga yooyu rek del julli guddi doonte ñaar rakka la del julli guddi wax nañ ne nag su fekkee ne yow mënoo julli guddi del fexe di julli gee ak suba ci mbooloo képp koo xamante ni julli nga gee ak suba ci mbooloo mel nga ne koo xamante ni dundal na guddi gi yëpp yàlla dana la bindal yoonu ku dundal guddi gi yëpp su fekkee ne nag yow xam nga sa bopp ne man mii kat mënuma xam nga sa bopp ne man mii kat mënuma naafale guddi su ko defee yàlla na kon ba nee na del julli guddi boo dee julli guddi gee ci mbooloo boole ko di julli gee ci li nga ak suba ci li nga xamante ni moom mooy mbooloo yàlla nee na su ko defee mel nga ni koo xamante ni fanaanoo naafale ba ba set wecc waaw yàlla dana la jox yoon boobu boo liggéey yawmal qiyaam yàlla dana la jéggal say bàkkaar fii ci àdduna ak yawmal qiyaam yàlla jox la teraanga woo xamante ni bët mosu koo gis nopp mosu koo dégg mosu ko tokk su benn xolu jaam da nga ko falaa ta'lamu du xam nafsun benn bakkan maa la nga xamante ni uxfiya nëbbeef nañ ko loolu ñeel leen min qurrati a'yun ci sedda xol jasaan muy fay da nga ko bi maa kaana sa nekkoon yaa moo leen di ko jëf yàlla nee na li ma leen dencal ci àdduna ci ay teranga nu mu seddee xool wallaay kenn mënu koo xam ci yéen te loolu yëpp nag seen fay la ngir jëf ci baax yi nga xamante ni moom ngeen nekkoon di ko jëf lu baax Muaz ibnu Jabal sahaaba yonentu boobu ñëw ci yonentu bi alayhi salaatu wasalaam wax yonentu bi nag yow yonentu bi wax xamal ma jëf joo xamante ni su ma ko defee dinaa dugg aljana wala nga xamal ma jëf joo xamante ni su ma ko defee dugg aljana dana ma yomb yonentu bi alayhi salaatu wasalaam ne ko Muaz laaj nga lu màgg waaw waaye lu yomb la ci koo xamante ni yàlla yombalal nag ko loolu mooy lan mu ne ko da ngay jaamu yàlla laa tushrik bi shay'an wa tuqiima salaa wa tusuumu ramadan wa tuxriju zakat tahajjul bayt mu ne ko Muaz loolu de mooy nga bañ a bokkaale yàlla jaamu yàlla dong su ko defee nga di julli di xool weer koor di jox asaka boole ko aj màkka saa yoo xamante ni mën nga aj màkka ba mu waxee loolu Muaz moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba pare waxaat Muaz ne ko ala adulluka ala rasil amri wa imadi wa sarwati salaami kanaa bëggoo ma tegtal la loo xamante ni mooy bopp mbir yëpp mooy kenn mbiri mooy ñu roxtani mbiri maanaam moo gën a yomb lii ma lay digal yëpp Muaz na ko balaa yaa rasulullah mu ne ko rasul am ni al imaanu billah gëm yàlla mooy bopp mbiri wa amadu asalaatu kenn yi moom mooy julli gi wa sarwatu salaam yi ñu nante doj yi aljiyaaru mooy jiyaar waxaat ko ne ko xalaa aduluka xalaa malaaki zalika kullu kanaa bëggoo ma tegtal la ko moom loolu yëpp Muaz na ko balaa yaa rasulullah fa qasa rasulullah sallallahu alayhi wa sallam lisaanu yonent bi alayhi salaatu salaam daal di jàpp lamiñam génne ko
na ko yow Muaz kaffi alayka haza fexeel ba téye sa làmmeñ dégg nga ko ci lépp loo xamante ni lu ñaaw la wala wax lu ñaaw mu jëm ci nit ñi soo ko defee rek su ko defee yow Muaz maa lay xamal na kon ba da nga mën a yegg fi nga bëgg a yegg maanaam da nga dugg aljana te doo ci am benn coono yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba mu waxee loolu Muaz na ko ya rasulullah wa innana la mu'akhizuna bima natakallamu bi kon li ñuy sonna wax ni yàlla dañu koy jàppee yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko saqilat qawmuk waaw yaa Muaz wal yakbu naasu fi naari ala wujjihim illaa hasaidu alsinatihim nit ñi ndax danañ dugg safara lu dul seen ngóobiti làmmeñ yi ñu bari bu duggee safara wax ju bon moom moo leen fay dugal su ko defee nag moo tax làmmeñ lu garaaw la kenn ku nekk war na koo bàyyi xel di wax sa làmmeñ loo xamante ni daf lay dugal safara lépp loo xamante ni doomu aadama mu ngi koy wax xamal na yàlla mu ngi ko koy toppee nga fexe nag ba nga xamante ni boo liggéey yàlla subhanahu wa taala sahasaidu alsinati da nga ko muy seen bopp si làmmeñ yàlla du la ko toppee ba du la dugal safara am na solo lool wax nañ ne dafa am bis Seydina Omar ibnu Xataab radiyallahu anhu daal di ñëw ci Aboubacar radiyallahu anhu fekk Aboubacar mu ngi génnee làmmeñam yi da nga ko ut bant di ko caw ba làmmeñ yaa ngi nàcc Omar naan ko dafal nànk Babacar ne ko sama làmmeñ wii lu ma dugg soo ba moo rek moom moo ci dugal waaw su ma muccee rek xamal ne soo mucc ci moom laa muccee waaye guddi gu nekk wala bis bu nekk dana ma wax looloo xamante ni ëpp na lépp loo xamante dugg naa ko ci musiba rek làmmiñ yi moom moo ci dugal Babacar a ngay yar làmmiñ yi pour làmmiñ di mën na tudd lu baax waaw bu ko defee nag am na ci nit ñoo xamante ni ñoom seen làmmiñ daa ko dagg ko moo gënoon parce que bu ñu xëyee dara nekkul yittee si ñoom rek lu dul xëy rek di seet loo xamante ni lu bon la ci dara doomu aadama su ko defee ñu koy tasaare naan yéeg ngeen diw lam daf yéeg ngeen diw lam wax lu bon loo xelaat rek moom la ñuy tudd xoolal Babacar ni naam yore boppam ba génn làmmiñ du ko caw naan ko xamal fi nga war a yem dellu wax li nga war a wax su ko defee nag kon mu baax moo taxoon yonent bi alayhi salaatu salaam wax Muaz ne ko kanaa xamoo ne ñu bëri ñu ngi dugg safara te dara dugalul leen fa lu dul seen ngóobati làmmiñ kon làmmiñ lu gaaw la téere yi jàngale nañ ci ulamaa yi ne bépp cër boo xamante ni xëy na ñoom cër yi buñ xëyee làmmiñ dafay ñëw ci ñoom ne leen nu ngeen xëyee mbaa yéen a ngi ci jàmm ñu ne ko suñu amee jàmm rek yaa ñu ko may suñu amee jàmm rek yow làmmiñ yaa ñu ko may parce que lépp lu ñuy dox rek xam na ne yow yaa koy njëkk a tudd ñun ñu door koo def kon cëri dañuy mus làmmiñ heure bu xëyee ba ñëw nuyoo ci rek na cëri na ngeen def mbaa yéen rek si jàmm naka seen suba yàlla ngeen yenn si jàmm cëri li ñu koy tontu mooy daal suñu jàmm daal ci yow la nekk ñun daal suñu amee jàmm yaa ñu may jàmm suñ nekkee ci xay ba tey tamit xamal ne yaa ñu ko ëndi kon làmmiñ lu garaaw la te loolu bokk na ci ndénkaan yi nga xamante ni Luqmaanul Hakiim daana ko dénk doomam faman kaana képp ku nekk moom da nga ko afaman ndax nga xamante ni kaana nekk na moom yoon daa ji gëm kaman mel ne comme ka nga xamante ni kaana nekk na faasiqa daa ji kàccoor ki nga xamante ni gëm na yàlla baax ragal yàlla di def lu baax di bàyyi lu bon yàlla nee na ndax dana bokk ki nga xamante ni gëmut yàlla moom fu mu toll lu bon lay def aaya bi mu ngi wàcc ci diggante Seydina Ali da nga ko karamallahu wajha ak Abbas ibn Abdul Muttalib ñoom ñaar ci la wàcc dafa am bis Ali ibn Abi Talib ak Abbas ibn Abdul Muttalib radiyallahu anhuma di werante yu métti Ali di ŋàññi da nga ko Abbas naan ko topp leen fële baaxu leen ay nit ñu bon ñan waaw Abbas naan ko boobu Abbas tubagu dugg ci lislaam Abbas naan ko waaye yéen jullit ñi yéen moom xanaa yéen suñu jëf ci bon ji rek ngeen ñu tudd xanaa ñun amuñ lu baax ba du ngeen ñu tuddal lu baax li xale yi na ko toppal fële yéen amu leen lenn lu baax amu leen lenn lu baax amu leen ko alquran wàcc nag atte leen ne Abbas yow moom di weranteeg xale moo la gën parce que yow ab yéeféer nga boobu tubagut bu defee nag alquran wàcce nee na ndax ki nga xamante ni gëm na yàlla dana bokk ki nga xamante ni kàccoor la gëmagut yàlla duñ bokk yemoo gannaaw bi nag ci la da nga ko Abbas ibn Abdul Muttalib daal di tuub moo tax léeg-léeg mu ñëwaan Seydina Ali ne ko li ma gën a métti sama àdduna mooy yàlla adressé gi ma adressé fasix
ñu bàyyi ko ci alquran nit ñi di ko jàng ba faw te loolu du mos a dañ te man léegi jullit laa daan na wax loolu mu ne ko afaman kaana mu'minan kaman kaana fasiqan damaa mot ci moom pexe dama koy def ci téere bi waaye su fekkoon mën naa wax yàlla mu changé ko kon noonu danaa ko wax ne ko changé ko ba muy wax loolu yéeféer laa woon te léegi ab jullit laa Abbas daan na wax loolu Seydina Ali kon jullit ak yéeféer duñu mos a yem mukk jullit ak yéeféer duñu mos a yem comme que alquran ñëw na waate leen nag na ko Ali yaa wax dëgg Abbas kàccoor la te kàccoor da nga du yem ak ab jullit bu mel ne Seydina Ali su ko defee nag Seydina Ali daal di koy wax ne ko li am solo rek mooy faman taaba Allahu alayhi képp koo xamante ni tuub nga na nga bàyyi xel ne yàlla baal na la te al islaamu yajibu ma qabla lépp loo xamante ni jiitaloon nga ko ci lu ñaaw wala lu bon l'islam mu ñëwee da koy raxas bam set wecc du la ci bàyyi dara laay da nga ko su ko defee nag laa yastawuna yàlla neen du ñemoo afaman kaana mu'minan kaman kaana fasiqan ndax dana ñemoo alquran tontul boppam na ko laa yastawuna kon Abbas yaakaar ni moom leen ñemoo fa amal la si na gaa yi nga xamante ni amono gëm nañu yàlla wa amilatu ñuy jëfee saalihaati farataak naafale yi lahum ñu am na leen jannaatul ma'wa aljanaay tàppuwaay nusulan mu nekk seen wàccuwaay bi maa kaanu lañ nekkoon yaamaloon di ko jëf ñi nga xamante ni gëm nañu yàlla gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jëfee farataak naafale yi yàlla nee na aljana moom mooy seen tàppuwaay mu nekk tàppuwaay boo xamante ni yàlla nee na maa leen fay dugal di leen sotti samay xewal da nga ko nusul la wax nuzul mooy ay wàccuwaay ay kër yu bare dama li muy am ci aljana ci ay kër yu bare lay nekk du nekk kër yoo xamante ni kër yu tuuti la moo tax alquran jëfandikoo nuzulan waaw mu nekk jamoo ci nazala gu fi wàcc na kon jamono ci nekk mu ne kenn ku ci nekk dafa am ay losement yu bare waa man la si ñi nga xamante ni fasaqoo kàccoor la ñi nga xamante ni gëmuñu yàlla fa moo waam seen tàppuwaay annaaru mooy sabara yàlla nee na ñooñu safara lañ jëm ku la ma araado saa yu namee an yaxrujoo ba génne mina sabara waaye doo delluwaat nañ leen fi ak sabara saa yu sabara génne bañ bëgg a daw génne yàlla nee na malaaka yi buux leen ñu delluwaat waqiila daal di wax loolu ñeen leen malaaka yi daal di leen wax ne leen soo ko mos leen xasaaban naa mbugalam sabara alati bi nga xamante ni kuntum nekkoon ngeen bii ci moom di ko soon di ko weddi safara si nga xamante ni daan ngeen ko weddi naan safara amul aca mos leen safara si tay mos leen mbugal mi wala nu siqanoom dañ leen mosal min asaabi ci mbugal adduna bay aju suufe yàlla nee na ni ma leen tëkkoo ci mbugalam àllaaxira mbugalam àdduna tamit dinaa leen mosal ci mbugalam àdduna bi nga xamante ni dinaa leen nattoo leen da nga ma bekkoor fu ñu toll ak ay feebar yoo xamante ni duñ xam fu ñu bàyyee ko doona asaabi akbari wala si mbugal mag mi nag mooy mbugalam sabara laa loolu ndax la ñoom yar yoon ñu mën a dellu munoo soo gisee li tax ma leen buggal ci àdduna te dara xew ko damaa bëgg ñu mën a am xel dellu rek daal di baax topp li nga xamante ni moom mooy yoonu yëpp loolu laa bëgg si ñoom moo tax ma leen mosal mu mbugal fii ci àdduna wa man aslamu ana kan moo daqaatoon mi man si ki nga xamante ni zukkira tuddee nañ bi ayat rabbi ci aaya borom bi su ma ara tof mu daal du mooyu xanaa walis ko mu ne naa naka ñun minal mujrimina ñu ngi bokk ci ñi nga xamante ni ñooy dafkati bàkkaar yi yàlla nee na ana kan moo daqaatoon ki nga xamante ni tudd nañ alquran moom mu dëddu wane gannaaw wax na mukk du ma gëm alquran man kenn damay bokk ci muslimine yi waaye dama bokk ci ñi nga xamante ni da nga ko dañuy baax yàlla na inna minal mujrimina muntaqimun innaa naka ñun yàlla minal mujrimina ci dafkati bàkkaar yi muntaqimun way mbugal lañ leen ñi nga xamante dañuy def bàkkaar dëddu alquran lànk bañ na duñu gëm alquran yàlla nee na dinaa leen mbugal ñoom ñëpp wala xadaa tey naa joxoon nañ Moussa alkitaaba tawreet Moussa maa ko joxoon tawreet falaa takun bul nekk fii miryatin si weerante min liqaa'i ci dajeeg boromam dégg nga ko min liqaa'i ci dajeeg gi nga xamante ni moom la dajeeg boromam ci laylatul isra yàlla nee na Moussa man maay ki nga xamante ni maa ko joxoon tawreet tey tamit yonent bi alayhi salaatu wasalaam daje naa ak moom ci isra wal mi'raaj yow mi nga xamante ni wax nañ ne yonent bi daje naa ak yonent yàlla Moussa alayhi salaatu wasalaam ci isra wal mi'raaj nee na bul weddi loolu bu ci am benn looy sikki sàkka bu ko weddi yonent bi isra wal mi'raaj fekk na fa yonent yi gën a bari
Seydaaji Malik wéy na ko bi Adama marra Isa Yusufa wa Qanoyn summa Harun wa Musa wa Abu Rahim yonent yàlla Musa yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Isra wal Mi'raj mu ngi romb yonent yàlla Musa si asamaan juróom-benneel ba mu ramee yonent yàlla Musa daal di ñëwaat mu ne ko lu la yàlla jox mu ne ko yàlla farataal na sama xeet julli yàlla nee na sama xeet nañuy julli mu ne ko ñaata julli la farataal sa xeet mu ne ko juróom fukki julli mu ne ko loolu bëri na delluwaatal wax ko mu wàññi la ko sama xeet ñoo gënoon farlu sa xeet te sama xeet mënuñoo julli juróom fukki julli ci bis bi loolu bëri na yonent bi daal di dellu yàlla wàññil ko juróom mu des da nga ko ñeent fukk ak juróom mu ñëwaat Musa ne ko delluwaatal ba mu ñëwaatee Musa ne ko wàññi nañ ko mu ne ko waaw juróom lañ ci wàññiwaat mu ne ko delluwaatal yonent bi di bagante diggante Musa ak borom bi subhanahu wa taala ba mu des juróomi julli Musa ne ko delluwaatal ba tey diis na mu ne ko baax na foofu lay yem yàlla wooyi ko nag ne ko képp koo xamante ni julli nga juróomi julli sa xeet ci bis bi man nga ne koo xamante ni julli nga juróom fukki yoon ci bis bi su ko defee nag xala Musa di laaj yonent bi alayhi salaatu wasalaam fekk yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne xolamaa ummati ka anbiyaaw bani Israil man sama borom xam-xami xeet yi dañoo mel ni anbiyaaw yi bokkoon ci banu Israil noonu lañ mel ñoom ak anbiyaaw banu Israil yi ñoom ñoo tolloo ba mu waxee loolu Musa ne ko yaa ko wax mu ne ko waa maa ko wax mu ne ko loolu moom foo ko teg yow Muhammad yonent bi alayhi salaatu salaam ne ko xaaral moo walla léegi da nga ci xam dara ñu ne Musa ne ko wool ma kenn boobu yonent bi alayhi salaatu salaam ñaan yàlla moo nit ko roo imaamu Xasaali yàlla daal di génnee roo imaamu Xasaali daal di ñëw taxaw ci kanam yonent yàlla Musa yonent bi ne ko laaj ko boo ko laajee léegi tey nga xam ne ñoom ak yéen ñi la tolloo ci xam-xam ëpp la leen xam-xam Musa commencé di laaj da nga ko imaamu Xasaali mu laaj ko benn laaj imaamu Xasaali tontu ko fukk mu ne ko yow de fasaadi nga yow ma laaj la benn laaj nga war maa tontu benn tontu ma fukki tontu loolu bokk ci fasaa arab li muy jàppi fasaa mooy bu ñu la laajee ana diw nekk fi nga ne nekk fi rek yem ci waaye diw dee dafa génnoon mu ngi jaaroon yoon nangam est-ce que nangam loolu yëpp si fasaad la bokk nel nekk fi rek moo gën a simple waaye yow ma laaj la benn laaj nga tontu ma fukki laaj mu ne ko Moussa bu fekkee ne loolu mooy fasaadi gi ñu kon yaa ma gën a fasaadi kon yaa ma gën a fasaadi foofu ni mu laaj bu ñu la laajee benn laaj benn tontu nga war a tontu kon yaa ma gën a fasaadi mu ne ko yow alquran yàlla mu ngi ciy nettali wa maa tilka bi yaminika yaa Moussa yàlla mu ngi lay laaj naan la Moussa lan moo nekk sa loxo ndajoor bi boobu lan moo ci nekkoon yet moo ci nekkoon yow lan nga tontu ba ngay tontu xaali asaaya yàlla yet moo ci nekk doyut foofu doyoon na nga taxaw nga ne atawakkau alayha ci lay sukkandiku bu ma sàmmee ba sonn wa ahussu bihaa alaa ghanami buñ demee ba jamonoy noor gàtt yi may sàmm amul luñ lekk ci laa leen wittal ci xobi garab ñu mën di lekk wëlee fiihaa ma'aaribun uxraa am naa ci yeneen aajo sax nag yoo xamante ni mënuma ko tudd yàlla bare na lool mu ne ko yàlla laaj la benn laaj nga tontu li yëpp yow wax nga ne xaali yaa saaya doyoon na atawakkau alayha ko la ko laaj nga tontu ko wa ahussu bihaa alaa ghanami ko la ko laaj nga tontu ko wëlee fiihaa ma'aaribun uxraa loolu moom junney mbir sax añ na ci kenn xamul ñaata la loolu yëpp nga tontu ko nga laaj ma benn laaj ma tontu fukki tontu nga ne da ngaa fasaad kon yaa ma gën a fasaadi fuuf Muusaa gestu yonent bi ne ko sadaxta yaa Muhammad xoola maa ummataka ka anbiyaaw banu Israil sa borom xam-xam yi xëy di comme anbiyaaw yi nga xam ne ñoo bokk ci banu Israil moo tax loolu ko yàlla may moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon mu ne falaa takun bul nekk fii miryatin ci weerante min liqaa'i namu ci dajeeg bi yàlla dajeeg yonent bi alayhi salaatu wasalaam si dajeeg bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam dajeeg yàlla déedéet namu ci loolu fii miryatin min liqaa'i ci dajeegu yonent bi alayhi salaatu wasalaam dajeeg yonent yàlla Moussa ci Israa Miraaj kon damir jooju dafay dellu ci diggante yonent yàlla Moussa ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye nekk dellu ci yonent bi ak borom bi subhanahu wa taala wa ja'alnaahu ma defal ko moom Moussa hudan njub li bani Israil ñeel bani Israila yàlla nee na ma jël tawreet jox ko yonent yàlla Moussa tawreet nekk njub ñeel banu Israil tawreet nekk seen njub wa ja'alnaa ma def minhum si ñoom a'immatan xeet yow doon ñi mën a gindeeku yàlla nee na ma def leen ñu nekk xeet yoo xamante ni tawreet bi ma leen jox si la ñu mën a gindeekoo ba lépp lu baax ñu mën koo xam lépp lu bon ñu mën koo xam bu ko defee yow doon danañ gindeekoo bi am naa suñu ndigal la maa sabaroo ba ñu muñee
yàlla nee na ma jox leen tawreet boo xamante ni jox naa leen ko defal leen ko mu nekk loo xamante ni su la ñuy dimbale ko ba mën see jubee waaye loolu yëpp nag dafay tënku ci muñ gi nga xamante ni moom lañ muñ bañ nekkee Firawna di leen not di leen jaay doole daf leen ñu nekk ay jaamam di leen liggéeyloo te di leen fay ray si ñoom da nga ko juróom-ñaar fukki junne waxambaane ray si ñoom téeméeri junne liir ak fukk yàlla nee na ñu defoon leen ñu nekk ay jaam ma xëy wa ja'alnaa minhum a'immatan def leen ñu nekk ay kilifa léegi fi mu toll ni ñoom ñooy doxal lu ñu wax loolu lay nit ñi di def lépp loo xamante ni neneen déet nit ñi na déet kenn ñu mu tekki seen ndigal yàlla nee na muñ moo tax ma fay leen yonent yàlla Muusaa ak Tawreet bu ko defee wakaanoo nekkoon nañ baayaat naa suñuy aaya yokku nañ di wóolu yàlla nee na ñooy ñi nga xamante ni wóoloon nañ suñuy aaya mooy gëmoon nañu Muusaa inna rabbaka naka sa borom sax woo moom yafsul la dina tàqale baynam seen diggante yawmal qiyaam yàlla nee na boo léegi yawmal qiyaam dinaa tàqale seen diggante fii maa kaanu li ngeen nekkoon fii ci moom taxtalifoon di ko wutee yéen da ngeen wax ne yéen yahuud yi da ngeen wax ne nasaraan yi nekkuñ ci dara nasaraan yi tamit wax ne yahuud yi nekkuñ ci dara comme ni ko alquran nettalee wa qaalatil yahuud laysat nasaara ala shay'in wa qaalat nasaara laysat yahuud ala shay'in nee na boo léegi yow am dinaa leen tàqale leeral seen mbir kenn ku fi nekk dinaa la wax yow fan ngay féetee awalam yahdi kanaa jubalu loo ñee leen da nga ko mun a kanaa yàlla jubalu leen waaw teg leen ci yoon siraatal mustaqim kama alakna bëri na bu mu alagee min qabli njëkk leen minal quruun ci ay xeet bëri na ay xeet yoo xamante ni jiitu woon nañ fi yàlla nee na ma alag leen fi yam soona ñu ngi dox fi masaaki yam soona yi la ngi dox fi masaakirim seen dëkkuwaay yi te xeet yooyu nekkoon fi ma alag leen place yi ñu dëkkoon yéen fi mu toll moom ngeen dëkkee di xëy di ci dox yéen a nga xëy di dem Saam yéen a ngi xëy di dem Misra yéen a ngi xëy di dem Yaman xëy di nekk yooyu dëkkoon fa yëpp yàlla nee na ma alag leen te yéen ngi leen romb bu dégg ba tëg suba ngoon amu leen leen lu ngeen si jàngatee kanaa xamu leen ni ma leen fa jëlee indi leen yéen tamit mën naa leen fi jëlee noonu indi ñeneen inna fi saak naka na si loolu la ayaatun ay kemtaan afala yasmauna kanaa du ngeen dégg nag mu ne yii yëpp ay kéemaan la yoo xamante ni defal naa leen ko kanaa du ngeen dégg awalam yaraw kanaa xamuñ anaa naka ñun yàlla na sooku ñooy màng am maa ndox ilal ardi mu jëm suuf ak jur si ba aji dëgër mooy suuf si wa koŋ ba mel ni kekk fan noo ko ji daal di génnee bii suuf saraan mbayteef tekkul dana lekk mi ci mbayteef mi ana moom seen jur kër yi waa suum ak yéen seen bopp abaa yu siroona waaye kanaa du ngeen xool nag kanaa du ngeen xoolaat seen bopp afalaa yu siroona kanaa du ngeen waaru afalaa yu siroona kanaa du ngeen xoolaat lii yàlla nee na man yàlla maay ki nga xamante ni mooy wàccee ndox ci asamaan sotti ko ci kaw suuf gannaaw bi nga xamante ni suuf si dëgër na këkk nekk ab kii ab janji waaw dëgër këcc ba mel ni suuf si mosta nooy bu ndox wàccee su ko defee nag yàlla nee na mbayteef mi daal di génn si biir suuf mbayteef mi génn daal di rafet gàncax gi daal di fitt waaw rafet lool seen gàtt yi am lu ñuy lekk yéen tamit ngeen mën a am lu ngeen di lekk gannaaw bi nga xamante ni sàq yi jeex na yàlla ne lii yëpp man maa leen ko defal afalaa yubsiruun te loolu bëri leen koy waxee ci alquran boo demee suuratu Abasa mu ngi lay wax naan annaa sababnal maa sabba summa shaqqaqnal arda shaqqa fa ambatnaa fiihaa habban wa anaban wa qadban wa zaytuunan wa naxlan wa hadaa'iqa xulban wa faakihatan wa habban mataa'an lakum wa li an'aamikum loolu yëpp ma def ko mu nekk xéwal ak ñeel leen ak seen i gàtt waaw su ko defee doomu aadama yi lànk bañ na duñ gëm yàlla pepp kenn mën na koo saxal ku dul yàlla jëlal pepp nga daal di koy suul jamonoy noor te roose woo ko day dee de waaw du judd moom dafay nëb ci biir boo yéexee ji sax nawet te yàlla ji tawut pepp mi dafay nëb ci biir yàlla rek mooy ji daal di wàcce ndoxam pepp daal di génn wala nga roose pepp mën a génn waaye boo ko fa bàyyi roose woo ko dafa ko dara yàlla du ko defee moom dafay mujj yàquwaat kon yàlla nee na lii yëpp man maay ki nga xamante ni man maa leen koy defal wa yaquluun ñu ngi wax ñoom saaba yi saa yoo xamante ni métti waan na mata haazal fat yàlla kenn lay fatu di ñëw sonn nañ de waaw wa yaquluun mata haazal fatu in kuntum bu ngeen nekkee saadiqiina di way dëggu su fekkee ne dëggu ngeen yàlla nee na xul waxal yawmal fati bisu fatu laa yan fon du jëriñ alal bi nga xamante ni kafaro wédd nañ imaanum seen ak ngëm-ngëm woowu ñoom laa ñu suroon duñ leen dimbale fatu de dana ñëw waaye nag balaay fatu di ñëw moom il faut que yàlla nattu leen seet ba xam seen gëm gi wér na wala wérut
mooy alif laam miim ahasiba naasi an yutraku an yaqulu amanna wa hum laa yuftanun te wa laqad fatanna allazina min qablihim fala ya'lamanna allahu allazina sadaqu wala ya'lamanna al-kaasibin balaa ngeen dugg àjjana moom yàlla dana xam ñu dëggu ak ñi nga xamante ne ay fenkat lañ su ko defee ñu ngi naan kenn la fatu gi kenn la yawmal qiyaam in kuntum ngeen nekkee saadatan di way dëggu xul waxal yawmal fatu bisu fatu bi muy bisal mbugal ba laayeen foo du jëriñ alas gaa yi xamante ni kafara wéet nañ imaanu seen ngëm-ngëm yi bis saa yoo xamante ni yàlla indi na yawmal qiyaam képp ku wéetoon yàlla nee na sa ngëm-ngëm du la jëriñ dara ak loo mënoon a gëm nag yaag moom du la jëriñ dara da ngay perte waxum ñoom laa yunsuroon duñ leen dimbale te itamit kenn du leen dimbale fa aarid du mooyul yow rasulullah yi xanu wël si yéeféer yi wantasir da nga dimbale ko yàlla du mooyu leen seen wax yu bon yi ñuy wax te ñoom li ñuy wax gëmuñ ci dara da nga dimbale ko yàlla yàgg say saaba innahum naka ñoom muntasiroona ñuñ sàkko muñal lañ yàlla nee na man maa ngi leen di xaar te dinaa jot seen jëmm mooy leen Luqmaan waxoon doom bi rek na ko ñett a ngi nii di xaar ñett ci yow te dana ci jot yàlla mu ngi xaar sa roogi te dana ci jot da nga ko sa jëf mu ngi xaar sa jëmmu da nga ko sa jëf mu ngi lay xaar ngir teral la wala ngir toroxal la te dana jot ci yow waaye tamit sa jëmmu gis sa jëmmu yi sax yi ñu ngi koy xaar te danañ ci jot yàlla ne nag yéeféer yi nga xamante ñu ngi lay gàllankoor sa ngëm-ngëm léegi yàlla nee na man maa ngi leen di xaar yàkkamtiwuma leen bis dana ñëw boo xamante ni lépp loo xamante ni nekkoon nañ te nekku dëgg danañ rëccu ne suñu yëgoon dellu gannaaw te fekk boobu dellu gannaaw dafay wees ñu taxaw foofu mel na misaal yu jamono اللهم اكتب السلامة والغنيمة والسعة والعافية لنا ولعبيدك الحجاج والسواد والبساط والمسافرين والمقيمين ببرك وبارك من أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك وقد دعوناك كما أمرتنا فأجبنا كما وعدتنا يا ذا الجلال والإكرام إنك لا تخلف الميعاد إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم